salaamaaleykum neen dafa coono voilà léegi yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci internet bi fulla laay wax nag quoi fulla laay wax yéen ñi nga xamante yéen nekk ci internet bi maanaam di ma corriger nee naa leen ku corriger yaa xam naa leeru leen ba tey gëmoo leen ni ku corriger yaa xam xaw ma kañ lay doon nag mais di ngeen ma sa ñam sama jikko de xaama ngeen lii xaama ngeen ko non dama leen laaj rek question la ba xam xaama ngeen lii nii xaama ngeen ko quoi ah kuurug roof la barke yow mal xuloo jël basar gëj naa génn nag 5 février 2019 la gëj a génn kuurug roof la ku corriger yaa xam maa ni Cheikh Bamba Dièye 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 ku corriger yaa xam maa ni Cheikh Bamba Dièye waaw maa ngi Cheikh Bamba Dièye maanaam lu ci nit bëgg lu ngeen ma may jàmm nag ngir yàlla ak yonent bi ku corriger yaa xam nag wax dëgg yàlla nag kurug roof nañ def ak coono ma ne ku corriger yaa xam ku corriger sama ngañ ku corriger yaa xam ku corriger yaa xam daa gëj a génn moo tax politiciens yi ñoo xam di xëy na yéen soppay suivre yéen a xamul kii 5 février 2019 la gëj a génn yàqwul réerul barki alxuraan mi ngi ak man ba tey voilà ku corriger yaa xam encore une fois ku corriger yaa xam maan Cheikh Bamba Dièye ay non man yéen ñii xaw ma tax ñu rakkaay te dégguñu rek man Sénégal tax dégguñu yéen Cheikh Bamba Dièye kañ la périmé woon waa de question Cheikh Bamba Dièye kañ la datam jeexoon kañ la périmé woon non dama leen laaj Cheikh Bamba Dièye kañ la périmé woon ma fël ne Cheikh Bamba Dièye ngeen corriger yéen a xam bu ma soofee nag kurug roof barke alxuraanul karim day génnaat barke yow mal xuloo jël basar mi ngi nii ñi xam xëri dëgg yàgga seetaan xëri dëgg xàmme nañ kii ku ko jàngul ci histoire mago la ko nettali barke yow mal xuloo jël basar ku corriger yaa xam voilà ku corriger yaa xam maan Cheikh Bamba Dièye Cheikh Bamba Dièye kañ la datam jeexoon ñoom beneen ministre bu tudd Cheikh duñ ko tuddee Cheikh Bamba Dièye sargale ko Cheikh Bamba Dièye mbag ma waaye yéen daal déggu leen ma ne ko ñuy kañ la ñuy dégg neen ak coono amoon nañ Cheikh Bamba Dièye dañ koo fàtte daataam jeex na ca ati bu ren mbay ñu am beneen ministre bu tudd Cheikh yéen ngeen bëgg daal ñu jaay nan ko dàkkantele Baye Bamba Dièye nag sargal ko tuuti sax dégg leen waaye am na amuk dégg nag neen ak coono Cheikh Bamba Dièye le ministre de la inondation Baye Cheikh Tidiane Dièye Cheikh Bamba Dièye far force ku corriger yaa xam Cheikh Bamba Dièye ok léegi à propos de Baye Abdou Mbow bind na de tungu ne xam naa ne ko Ousmane Sonko ne maa ngi xaar lu waaye bindoon na ko bindaat moo tax muy am lu fit ak kanamam gu gàtt bu may sax new konkorong nee na day bind maa def ak coono Abdou Mbow am nga jàmm naka tarax réew mi xam nga bii de Abdou Mbow ak Macky Sall APR ak ka ñoo xam kii non daa gëj a génn nag sans blague nag kuur gi war naa koo génne waat de mi ngi xomaat sax yàlla xam ne kurug roof la kii la dëgg bu bàyyi Alaaji Juuf ba muy yuut kurug roof gi xam ngeen ko gars yi sérieusement ci commentaire yi ba xam ngeen kuur gi bu gars yi masaan corriger kii laay génne ku corriger yaa xam nga insister ma daaj la kurug roof ci fer pele waaw déet ci fer pele Baye Abdou Mbow séen naa ko ma ngay bind xam naa li Baye Sonko def discours jamono yëre ca ginnaaw Grand Théâtre ni lu waa ku ñime na nga bind moo tax Baye Abdou Mbow ni xaaray ma bind ma ne ko ci luppe ba mu dalee bind ba tey kenn tontu ko man Baye Abdou Mbow mbaa sa encore du jeex kii mbaa du jeexal feuille blanche yi ci réew mi nag élèves yi dañuy def bac de nous sommes en cours de fédération des bacs est-ce que doo bàyyi nag ba élèves def bac ba pare nga soog a commencé bind mbaa doo jeexal feuille blanche yi Abdou Mbow Baye ma jambal jaan dañoo ñime bind de Baye Bougane Gueye Dany am nga jàmm Baye Bougane Gueye Dany kenn yebul ma ni Grand Théâtre c'est confirmé ma ni ko ci mbette dëjub liir Bougane Gueye Dany day dem Grand Théâtre loolu laa dégg de c'est confirmé Baye Bougane patriote sargal leen ko nag dimbali leen ngir yàlla ak yonent bi ngeen dem nag ngir yàlla bu ngeen ko soog waxuma nag ngeen dem di ko sonkoriser de Bougane Gueye mi ngi waaj Grand Théâtre waxuma leen ngeen dem di ko sonkoriser de déedéet dem leen ngeen taxaw déglu Baye Bougane ngir yàlla yéen de chère population sénégalaise maa leen ko ñaan waa léegi ndigal la Ousmane Sonko nee na ngeen dem teewlu Bougane Gueye Baye Bougane naa def ak coono Baye Bougane Baye Dany bépp son Baye Bougane Gueye Dany xam nga jàmm mën a xëri mani kuur gaay ni
nam nga ko nag Baye Bougane ak a xàmme kii Baye Bougane ak Baye Abdou Mbow Baye Maître El Hadji Diouf ah seet ak waa Assemblée nationale ñoom kuura Macky kuur gaa ngi nii booy bu réew boobu kuuram gi waaye kuur gaa ngi ma ne ko ci kuur gaa ngi waaw mi ngi ak man ba tey de Baye Bougane dinaa ñëw dégg nga Bougane ngay dane grand théâtre ma ne ko ci mbete dëjub liir ah noonu la côté yooyu la de Baye Abdou Mbow naa def ak coono yaa ngi bind ba tey waaw doo bàyyi ba booy def bac ba pare nag bala ngaa jeexal feuille blanche ci réew mi yaa ngi bind te kenn tontuwu la Ousmane Sonko daa jàpp il est occupé ma ne ko ci Baye Sonko il est occupé ku kurise yaa xam il est occupé il est en cours de faire la travaillation sur la mise en jour de ce pays ci wasaay non Abdou Mbow nag xel mi dal na de tey suba yàllaa xam à tout le moment mën naa fanaan ci kaso gi waaye ba tey mi ngi bind waaye Abdou Mbow Abdou Mbow man ma ko xamat dama ko mënta muñ nag gàttul njoolul berkelle la xam ngeen berkelle saful mbaam saful fas mi ngi ci diggante bi ku ko risé yaa xam Baye Abdou Mbow am nga jàmm Baye Bamba Dieye borom ndox mi waa ji nee na la bu ëllëgee nee na la bu déwénee boo fa ñëwee te saafara woo ndox mi di ngeen laale de kooku da daa fit du ma tudd tur bi dama koo seexlu wax dëgg yàlla nee na ko boo dikkatee fii te affaire bi changé wul dañ lay jaay suñu bakkat takat bakkat bi 3500 lay jar bakkat bi 3500 lay jar plus juróom-ñaari mètre cercle 8500 dee mitiwul de pour xaru nii non xaru c'est facile bakkan 3500 yaa xam nooy def mètre percal 1300 xaw ma 1500 en tout cas daal dee frais yi lépp 8500 la frais de disparaître dans ce pays ma ne ko ci 8500 la ku ko yaa xam yéen ñi may seetaan barke yow mal xuloo jël basar xaw ma kañ lay doon meenal ma salaale bàyyi leen bu ma waxee samay wax ngeen may corriger fii amul corriger continue bii amul corriger continue bi xam nga lañ fii bañ saagay ndey ak wax lu tegginewul ak di fen loolu la ñuy bañ ci biir continue waaye ay corriger ak yooyu non man ñi ma doon corriger kay ñi ma doon corriger faatu nañ bu yàgg cour gi éliminé na leen bu yàgg Baye Alaaji Juuf ba daan corriger ak gémmiñ gu tooy ga ah ay Baye Abdou Mbow yi ay Maam Góor gi saaka te bàyyi nañ cour gi yóbbu na leen retraite ñoom ñëpp moo tax ma dencoon cour gi bàyyi leen di ma corriger ku corriger yaa xam ay waay ku corriger sa bopp xaaloo ku corriger yaa xam neen def ak coono jàpp leen ci waay bàyyi leen corriger bi ku corriger yaa xam chaîne bi amul faute amul sens interdit saagay ndey daal lañ fi bañ moo fi daganu le reste tout est possible changer yéen d'accord yéen nag waa Pastef da ngeen a bëgg lu yomb de Baye Amadou Ba fii laa ko tudde Baye Tiken Jafakulu kenn corriger wul Cheikh Tidiane Dièye ma tudde ko Bamba Dièye gi ngeen bëgg a corriger yéen a xam ma ne ko ci yéen a xam seen bopp ma ne ko ci seen bopp corriger kay amoon nañ fi Cheikh Bamba Dièye 65 ans de carrière théorie zéro pratique nada deful dara ci réew mi ñoom ab Cheikh Tidiane duñ ko dàkkantele Cheikh Bamba Dièye comme Cheikh Tidiane mi ngi liggéey ñu dàkkantele ko Cheikh Bamba sax xaw a sargal Cheikh Bamba Dièye mu mag ma loolu xel la dégg leen waaye ma ne ko ci sëtub kocc bi parfois day kàll de am ngeen jàmm ñi ci bari nag dañoo foog ni parfois damay juum billaay maa tey maa ko tey na ngeen def ak coono man duma koy juum on a touché xam naa lépp ku corriger yaa xam non duma koy juum ku corriger yaa xam ba ci tiitir yi da ngay def tiitir nga dégg ko naan la noo xëri li nga bind nii kenn du ko bindee nii j'ai 40 bac ku corriger yaa xam ma ne ko ci j'ai 40 bac am nga jàmm titi da newoon na tous les moyens sont bons pour gagner sa vie ku corriger yaa xam ma ne ko ci pour ku corriger yaa xam sa bopp talax laxi Baye Sonko ji cour gi nag war naa ñëw nag namm ngeen mu ñëw wala ma arrêté ma ne ko ci cour yaa ngi de cour nationale ay waaye nag sàmm dajj ji Baye Alaaji moo ko xoolee sama xel mi ci Maître El Hadji Diouf lay dem barke alxuraanul karim booy yaa mën a fen ok à bientôt jërëjëf